ginnaaw bu sëriñ bi nuyoo mboolem jullit yépp ak mboolem taalibe yépp mi ngi ñaanal sëriñ Muntaxa Mbakke xalifa général di murit sunu borom yàggal ko fi te wéral ko di ñaanal sëriñ Siidi Mbakke moom Seex Abdullahi Lahat sunu borom yàggal ko fi te wéral ko waaye ci seen kilifteef waaye ci ndigalul sëriñ Xamsatu Mbakke ibnu Seex Abdul Ahad sëriñ baa ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool te wér sëriñ baa ngi woo mboolem taalibe yépp fu fi ab taalibe nekk biir réew ak bitim réew sëriñ baa ngi leen woo di leen yëgal bis bii nga xamante ni at mu jot mu amal ko fii ci Kàbbu Gay di bisub woote waaye bisub fàttaliku waaye di bisub ñaanal jàmbaar ja sëriñ Tuubaa Seex Abdul Ahad Mbakke sëriñ baa ngi ciy woo mboolem taalibe yépp biir réew ak bitim réew di ci woo mboolem ñi mu bokkal sëriñ Tuubaa mbokki boppam yi tàmbalee ko ci waa kër sëriñ Abdul Ahad Mbakke ñépp góor ak jigéen sëriñ baa ngi leen ko yëgal waaye di ko yëgal mboolem seexi sëriñ Tuubaa yépp li ko commencé ca sëriñ Adama Gaye ma njëkk a seex ba ci ko mujj a seex ñoom ñëpp sëriñ baa ngi leen koy yëgal waaye fépp fu fi nit nekk tey woote woo sëriñ Tuubaa sëriñ baa ngi lay woo di la yëgal bis bi waaye mi ngi ciy woo mboolem ñi nga xam ne moom la bokkal diine yi islaam ji mboolem torox yépp sëriñ baa ngi leen ciy woo tey di leen ko yëgal Tiijaan Xaadir Laayeen Ñaseen ak mboolem torox yépp sëriñ baa ngi leen ko yëgal waaye di ko yëgal mboolem daaray alxuraan yi ci réew mi yépp ak mboolem kuréelu xasida yi ci réew mi ak bitim réew waaye di ko yëgal mboolem jumaa yi ak jàkk yi ci réew mi yépp ak bitim réew di ci sàkku fu fi daara nekk wala xasida luñ mën ci njàngum alxuraan ak xasida ñu def ko te defal ko sëriñ Abdul Ahad Mbakke ci bisam bi defal ko àddiyee sëriñ Abdul Ahad sëriñ ba nga koy sàkku ci mboolem taalibe yépp di leen wow di amaat mbégte di leen fàttali ak a yëgalaat bisam bii nga xam ne amul lu dul moom waaye sëriñ baa ngi koy fàttali mboolem taalibe yi nga xamante ni ñoo aju ci moom waaye di ko fàttali fédération bi ñaari fédération yi nga xamante ni ñoo tënku ci kër gi benn bi di fédération bi nga xam ne taalibe yi sëriñ bi la te sëriñ Madiama Ndiaye jiite ko ak beneen fédération bi nga xamante ni sëriñ Bada Sam moo ko jiite ñoom ñëpp sëriñ baa ngi leen ciy woo di leen ko fàttali mboolem bu ñu nee fédération nag daayira yëpp dañ duggaale ci biir kon sëriñ baa ngi koy woo soppe yi xarit yi mbokk yi tund Kajoor ak li ko wër lépp sëriñ baa ngi leen koy woo di leen ko yëgal di ñaan ci barkeb sëriñ Touba lépp lu ñu fi def sëriñ bi nangul ñu ko waaye bis bi bu ñu xëyee nañ fa yendoo jàng alxuraan ak xasida ginnaaw bu tisbaar jotee danañ def ay bernde ba tàkkusaan ginnaaw tàkkusaan nag ñu jublu ci cérémonie bi fàttaliku ak jàngaat nafaraat njàngaleem sëriñ Abdul Ahad ak jaar-jaaram ba ñëpp mën cee fàttaliku kon nag sëriñ baa ngi woo ñëpp bàyyiwul fenn wasalaamaaleykum wa rahmatullahi